waaye li nga xamal fii kenn naka la dem yow faru bi ñaaw bi bi kenn naka la dem waaye yow déglu ma yow yaa fi nee naan yaa ngi jàpp solution rafet kaay fii rek ki kaw jarul njëkkal après ma wax si kaw tala bi e toogal manga taxaw mënu maa toog tey tooguma kii yow yaa nee na yaa ngi jàpp solution fii ci mbaa kon man tamit toogoo damay taxaw bu la neexee waaw dama ko doxaan fee iri ko doxaan ko lu neex mu bañ. waaye yow soo ko doxaanee mu bañ doo ko ba yow. du ma ko bàyyi man du ma bàyyi doxaan ñuy bañ. yow teel sa gat yow boobu ba léegi yaa ngi wax di bëri wax. très bien. naan doxaan da ngay nangu ma. xoolal yow tegul ñu la man maay. foofu yàqee de. yow gare ko da ngay lay ki yow. soo nekk nag tàppet nga sa mbaxana mi. boo ci tegee yow teg la si yow. man sama yoon si de génn naa waaw léegi fa lay naa si dama. su may doxaat yow dog ma ñuus la. ma ñuusaat la. ma ñuusaat ma ñuus la ni muy demee. ngëj sa gàttaay bi yëg sa asimel ni doo daanu pare. moo gis nga yow ñànk. yow. man maa gën a sadi kere xam nga ma da tàccu naa de. damay jëm a nap damay jëm a nap. xaaral wax rek dama lay wax yow fay noo télé dama li ma def fu dem xaaral rek. yow xool sama bët bi. wuu daay tab bu mel ne tab bu ngande moo si nekk. yow sa bët bi yàqu na xool ko mu ngi naati fompal gaaw ñaan ko yow waaw dama lay wax yow bàyyi noo télé yow lii fan la am yéen da ngeen yàq waa Diourbel nii la ñuy doxaanee kan si mbir bi ne ko rek may nëb fan la foos nga yaakaar ne loolu naa la jox solution ban solution laa la jox. fii Mbàkke nu ngeen doxaanee yéen. fii da ngay ñëw nga ne soxna si pardon ça va mu ne la waaw nga ne ko dama laa nëb comme ni fas di nëbee ngooñ comme dama laa bëgg comme ni fas bu góor di bëggee faanu ngooñ dama laa bëgg comme ni ñuy bëggee tàngal kalambeel dama laa bëgg comme ni ñuy bëggee ceebu ñebe dama laa bëgg comme ni ñuy bëggee kon sagale ka. waaw kan mooy fas ah kan mooy fas. non dama lay jàngal rek. kan mooy fas. bàyyi noo télé sa bàyyi li nga def. jigéen du ma ko dóor mais góor ak góor dama koy ma lay nokk ba fi. waaw jeex na xaaral man sama def sa bayal léegi. waaw bàyyi xaaral rek waxtaan ak sa kefal bi may naa la kefal gi waxtaan ak moom. yow da ngaa ñàkk fayda nekk. sama daal bi dama ko laale. kaa jël ka. sama daal bi sànni ma ko. kaa jël ka. sama daal bi. ñoom sànni ma sama daal bi. yow kaa jël ka. sànni ma ko naan. kaay sànni ma ko naan. kaay jëlaat bi sànni ma ko naan. sànni dem rek. sànni ma sama daal bi. benn ngi noonu. sànni ma sama daal bi. sànni mu ñëw. indi sama daal bi. sànni mu ñëw. yow da ngaa lee waxal waaw. waaw indi sama daal. waaw yow jox ko sa. taxawal. ñëwal. kaay. yow doomu xaram yow faabu ñàkk fayda nga ñëw fii di cagana. ay waay